Daaru Ngaraf Média Daaru Ngaraf Média seen YouTube bi nga xamee tabaarakallaahu lépp loo xewle gàmmu màggal wala ziar wala cant wala lépp loo xam ne xewle nga ko te bëgg nag àdduna bi yëg ko seetaan ko woo leen 76 460 13 31 Daaru Ngaraf Média Daaru Ngaraf Média daal dafa ñëw nekk tabaarakallaahu ànd ak yéen ci bépp xew-xew ak bu mu mënti doon nga bëgg nag mu yaatu ba àdduna bépp yëg ko woo leen 76 460 13 31 Daaru Ngaraf Média daal ca kaw ca kanam. balaa déwén ne juróom-ñaar yi tas nañ ñaar ñaa ngay tongoo beneen ba ci des borom ma ngay muñ te daa la moom ci dindi ko laa jëm. gone yu jigéen yi koo ci gis borom ñaar fukki at ak nangam mu toll ci sëy bu lay nettali carrière am amoon naa borom kër dana ci bokk. loolu nag mënut a ànd ak njaboot bu baax parce que mooy dañ leen a bàyyi ñu tànn seen bopp te toujours dama leen di wax ne gone xamut jëkkër aw far la xam. gone xamut jëkkër aw far la xam parce que li la gën a neex ci ngoram moo lay jëkk a naqari buñ la mayee ndaw si te loolu doo ko xam yi la gën a neex ci bi ngay ngoro biñ la mayee moo lay jëkk a soof bi ngay ngoro da ngay bëgg foo toog ndaw si toog sewet gars yi moom bu ñu ngoro te jëlaguñ dañuy bëgg fuñ toog ndaw si toog seen wet da ngay bëgg itam loo wax mu dugg ci yow daa may wax ak yow mais dooma tontu da ngay bëgg it waxtu wu ci ne mu lay laaj da nga naa ko yow doo laaj dara xanaa moo soxla du ko jaay jom ba ñëw parce que boo ko takkee ba mu sëy si bu ñëwee toog sawet nga ni ko jógal dama toog sa morom yi soo waxee mu dugg ci nga ni ko dangaa bari wax juñ lu dugal rek ngay dugg su laajee ñaar yoon nga ni woo laaj bu bari bi nag moom te yooyu mooy yëla ci gënoon a neex nga xam ne danga ko daan imposé yooyu